tay bi ñu ngi noonu nag def nañ la ñu def wañeeku nañ nag di ñibbi waaye madhuliin jàq lool jaaxle nañu ndax li ñu def xam nañ ñi musiba la laa wi xelam dalul léegi nag ñu ngi noonu di dellu falammaa dhahabu bihi ajma'u tax nga toog لأنني لا أجرؤ على النظر في عيني أبي في وضح maa xool jàkkaarloog sama baay di ko xool de nañ bàyyi ba jant bi soñu doog a dem فعسى أن يستر الليل شيئا من قبل amaana guddi gi am lum ñu nëbbal لا نحن نرى وجه أبينا المفجوع في ñun mënuñoo gis suñu kanamu baay na mu mel ولا هو يرى وجوهنا الكاذبة waaye suñu xar kanam yi nga xam ne xar kanam waxkatul kurul dëgg la ñun loolu war nañu rus nañu jàkkaarloog suñu baay wax nga dëgg de فما أصعب مواجهة أبينا mënuñoo nag jàkkaarloog suñu baay nag wax dëgg cey musiba mbaaba kuba bi ñu def moom dellu ca kër ga ci bëccëg gi moom mënta nekk waaye Yahuza moom yoram néew ci moom fa nit ñi yégewu fa yàlla na yàlla musal ci xol bu ubbu léegi nag luñ nar déjà tardé nañu ci dellu gi لا يسعنا أن نحمل هذا القميص إلى أبينا وهو على حاله sam papa melokaan yu nekk mënuñu ko yóbbul yére bi danañu laaj yére bi ana deret ji nga xam ne moom ngeen wax ni tilliyee ko lekk léegi nu ñuy def rey ci jur gi rek taxal ko deret léegi dañoo rey benn li ñaan damin kadib di damin kadib waaw فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون لا تقلق وجاءوا أباهم عشاء يبكون bul jaaxle góor gi danañu ñëw دوما أن يرجعوا مساء وقبل أن تغيب شمس النهار daan nañu teel a ñëw balaa ngoon gi balaa jant bi so tardé nañ tey لا شك في أنهم مستغرقون في اللهو والمرح مع يوسف وفاتهم الوقت foma ëpp rek comme que li ñu ànd ak Yuusuf ñu ngi doon ànd ak moom foma mujj ëpp rek ñu daal di far guddee ñu ngi noonu di ñëw allahu akbar mbokk yi bàyyi leen xel yoon wi nag yoon wii xale yi jaaroon yóbbu Yuusuf sànk ko bàyyi leen ko xel ca wetu garab googa waaye waa dëkk bi yëpp génn nañ ndeysaan ñëw ci Yaaqub jaaxle ànd ak moom ci jaaxle gi ndax kenn gënu kaa jaaxle tey doomam ja anam ndeysaan ñëpp a ngi leen di xaar waaye daa mel ni ki ñu doon xaar gisuñu ko ci biir mbooloo mi de ndeysaan luy pexe jooyantu jooylu ها هم إخوتي baay sama mag yaa ngi nii jur gaa ngi noonu am na bu ci manqué waaye nit ñaa ngi noonu am na ku ci manqué ña ngay jooyantu nag dagg seeni dàll gàddu ko ku nekk gàddu say daal ndeysaan di jooyantu góor gi jaaxle na de gis na ñëpp gàddu seeni daal def tànki neen kenn Yuusuf nekku ci de Yuusuf nekkul ci nit ñi de waaye laaw yi ku dëggu la moom du jooy ndax xam na ni góor ga Yahuza أين يوسف أين هو ana Yuusuf loolu mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahu akbar كفوا عن البكاء bàyyi leen jooy yi يهوذا شمعون راغبين أنا أتحدث إليكم wax leen اسكتوا قليلا góor ga dem na allahu akbar mbokk yi góor ga nag góor ga crise na mbokk yi
allahu akbar ya subhanallah yàlla na yàlla musal ci teg suñuy wayjur naqar yàlla na yàlla musal ci teg suñuy wayjur aw tiis أبي الويل لكم جميعا إذا حمل بأبينا tuskare ñeel na leen sama baay boo ko lu ñaaw dalee daal tuskare ñeel na leen أبي جلبت بعض الماء andil naa ko ndox ndeysaan lu xew سقط مغشيا عليه. góor gi xam na أبي ndeysaan أبي تحلى بالصبر يا نبي الله. ñu ngi lay ñaan nga muñ ñu ngi lay ñaan nga muñ yow yonent yàlla bi wala arrêté nañ jooy yokkaat cay يا ndeysaan ولد ماذا جرى؟ lu xew أين هو يوسف؟ ana Yusuf ماذا حصل يا لهاب؟ ay waay li ay waay musiba waay lan moo dal Yusuf لماذا لا تقولون شيئا؟ أقسم بالله تعالى إن حزننا يضاهي حزنكم وحزن maa ngi waat ci yàlla متنا قبل أن نرجع ونقف هذا الموقف balaa ñuy del si rek قولوا شيئا. wax leen dara da ngay wax dara leeru كلامنا يستلزم boo déggee suñu wax ji day metti xol كيف أسانا أن نتكلم xamuñu nan la ñuy waxee ba tey waxuñu wax boo أنا مستعد لتلقف أي خبر تنقلونه dama ni إلي. wax leen ma ban xibaar ngeen indi أي مصيبة ban musiba moo am نزلت على رأس ولد lan يوسف. moo wàcc sama kaw nii أنا وإخوتي لا نعلم maag samay mbokk xamuñu mënuñu la kaa firil li xew mënuñu la kaa wax لأننا كنا غائبين حين ndax وقعت dañoo bi mbir mi am nekkuñu foon نتسابق ونلعب dañ فابتعدنا doon وغفلنا عن njëkkante يوسف ساعة من ñu bàyyi الزمن ko ab jamono وعندما تنبهنا ba ñuy wàññee koo di xool rek إلى بعد المسافة بيننا وبين يوسف ñu xool diggante bi ñu nekkoon ak Yusuf bi nekk fa mu nekkoon ba tey waxuñu lu leer يوسف كان قاصرا عن مجالاتنا في الأكل واللعب Yusuf dañu doon xaar عند ba متاعنا ñuy fo mu ñuy xaar ci suñu ولما bagage yi أسرعنا بالعودة إلى ba ñuy bëgg a يوسف wàññeeku ci Yusuf rek وجدناه أثرا بعد عين. ñu gis ay jeexit وجدنا المتاع والثياب dañu fekk nañ fa bagage ak yére yi lañ fa أما fekk يوسف فلا waaye Yusuf moom عثرنا على قميصه المنظف Yusuf daal yére bi dong lañ gis moom يوسف mu taq deret ay Yusuf sama soppe bi ay waay dégg leen Yahuza waay mu nga naan Yusuf sama soppe te moo ko rey يتبقى عدو من أوكي. أعضاء ولد يوسف. ay waay sama noonu Yusuf waay أذرف عليه الدمع أو أوريه التراب وأبني عليه مزارا يذكرني به. ay waay lan laay jàpp lu may mën a fàttali Yusuf waay اجتهدنا في البحث عنه ñun doon nañ ko jéem a wër sax لكننا لم نعثر على غير هذا waaye gisuñu lu dul yére bi dong lañ gis قتلته الذئاب zib ga tilliye lekk nañ ko de هذا ما حصل هذا ما lii moo xew baay lii am حصل يقول الحقيقة loolooy am de léegi ñu xool ah yére ba de yéeme na déglu leen góor gi rek هذا قميص قرة عين يوسف. ay waay lii mooy yére sama xol bu Yusuf أنا أشم رائحته فيه. ay waay maa ngi xeeñ ak xetam waay góor gi xamaat na allahu akbar allahu akbar tet aadana allahu min hadihi afaal asayyi mura alquran wax ni wa jaa'u ala qamisihi bi damin kadib qaala bal sawalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil wallahu almustaanu ala ma tasifun أي جريمة اقترفوها؟ قالوا يا أبانا moo jiitu sax قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق كيف سأعتذر وتركنا لأختي يوسف رحيل؟ عند متاعنا فأكله الذئب لقد وما استولى أنت أختي بمؤمن لنا ولديها. ولو كنا صادقين ألا لعنة الله على الذئاب التي yal na yàlla rëbbu till yi lekk sama doom ji على نار فراقك يا يوسف. Yusuf mënuñoo tàqalikoog yow waaye góor gi xool leen ko dugg na ca biir jël yére ba testé yére bi génn ñu xool lu xew arrêté nañ jooy ya allahu akbar ñu xool ndax preuve bi baax na góor gi du ko ndaw de xool bu baax borom kër day nekk kilifa day am expérience هل كان ولد يوسف يرتدي هذا القميص Yusuf yére bi la soloon عندما هاجمته تلك bi الفئران؟ ko till bi di song lii la soloon waaw waaw moom la soloon de
يا له من ذئب حنون ay waay till bee bari yërmande الذي فتك بولدي waaw mi jot sama doom ji قد مزق جسده xotti na yaramam من غير أن يمزق قميصه waaye xottiwul yére bi tekk de Yusuf till bee bari yërmande lekk Yusuf xotti yaramam ca yére bi xotteekuwul loolu preuve la wax leen leneen هذا تعبير الرؤيا التي رآها نبي الله lii kay mooy la yonent ba الرؤيا géntoon التي فيها 10 ذئاب تطارد ولدا fukki till ya تريد doon أن تقتله dàq ab xale ngént gaa ngi nii du loolu de déglu ولدي يوسف لم ينله مكروه sama من Yusuf الذئاب sama doom dara دليلي jot على ذلك هذا sama القميص tegtal mooy yére bi dara xotteekuwu ci ca bu ko tilli song nañ lekk yére bi Yahuza waxal إذا كان الذئب قد فتك bu بيوسف فلما fekkee لم يتمزق till bi القميص daf ko xotti yaram na lu tax yére bi لماذا xotteeku سلم القميص lan moo tax yére bi mucc نحن قلت لم لكم. نفطن لهذا الأمر إلا الساعة. ñun léegi après diggante bi lañ ko gis يا للغرابة lii dafa raar كيف بقي القميص سالما waaw man de أنتم loolu على jaaxal na ma tamit yére bi كيف wax nga dëgg يمكن de أن يحدث هذا؟ ما yére bi nan la الذي mën a جرى هناك xotteeku يا شمعون dama ne wax leen li xew laa wax أخبرني بالحقيقة wax ñu نحن dëgg أيضا لا نعرف ñun أمي xamuñu lu xew baay yaay إن هذا شيء عجيب lii dafa yéeme cay est-ce que looloo am allahu akbar لست أعرف حقيقة ما جرى li xew xaw ma ko de ولا dëggantaan الذي صنعتموه li بولدي ngeen def ci sama doom ji waxu leen ko لكنني على يقين من عند ربي waaye أنكم bir أطعتم na ma di أنفسكم seen الأمر bakken ngeen topp لقد سولت لكم أنفسكم سولت ارتكاب لكم هذا الفعل أنفسكم. وزينته في jaa أعينكم jëf ju ñaaw ji seen bakken moo leen ko taaral ngeen ولا def ريب عندي أن الشيطان كان ظهيرا لكم waaye في ذلك. seytaane moo leen jàppale ci loolu allahu akbar subhanak نحن أيضا مثلكم لا نعرف حقيقة ما ñu جرى. nag yow a ci yem li xew xamuñu لا يعد هذا تقصيرا ولا لقد ذنبا. كنتم لو ما دقات أتممتم تنجد. عليه وجب عليكم أن تحرسوه da كأنفسكم ngeen waroon a at waar aar اغضبوا ni عني ngeen هذه aari seen الليلة bopp jóge leen وعثروا على يوسف وأعيدوه إلينا dama la génn leen kër gi ngeen أمي di wër لقد Yusuf اجتهدنا في البحث yaay ولم ñun wër نعثر nañ ko على ba يوسف sonn فأين gisuñu عسانا Yusuf نفتش اصنعوا فلن ما يكون قلته لكم lagg leen wuti عليكم أن تعيدوه إلينا هذه الليلة dem leen andi ko ci guddi gi bala ngeen a laalub lal allahu akbar deewul dara jotu ko dem leen andi ko ndax dina yomb chef de village a ngoog cay ndeysaan kon ordre bi ñu joxe bu kenn dellu ci lal ya nañu dellu tas ñun ñëpp ñu wër Yusuf bu andi ko allahu akbar wa taawanu ala albirri wa taqwa mu ngoog day wa jaa'u abaahum ashaa'an yabkuun qaalu ya abana inna dahabna nastabiq wa tarakna Yusuf inda mataa'ina fa akalahu أرأيتم أي جريمة wa ma anta اقترفت أيديكم يا bimu'minin بني wa law kunna إسرائيل sadiqin yéen ndax gis ngeen bàkkaar bi ngeen def الذنب ذنبك. ban mi sa bàkkaar la لو أننا قتلنا يوسف buñ وجئناه ko rayoon ba ببعض yàgg kon lii du ما xew أثار كل هذه الجلبة. kon yii yëpp du xew لم يفت الأوان بعد paaseegul de ما زال بمقدورنا أن نفعل ذلك nañ def beneen لقد pexe أخطأت حتى الآن في مجاراتكم man بما dama فعلتموه juum ci li ngeen ma dugal لكنني أعدكم بأنني سأفضح maa ngi أمركم leen إن di wax خرجتم ni seen ساكنا mbir naa ko wax sama لا بأس baay عليك لا بأس. waxal aywa bismillah قل لنا ماذا نفعل. waxal léegi nan la ñuy def ترى léegi أن أبانا لا يصدق. هذا من نافذ suñu baay القول duñu gëm فأبونا لا de يخدع ay waxi بهذه caaxaan السهولة la suñu baay عليكم xam ne la أولا xew أن تعرضوا بالتمام عن قتل dama ne يوسف wax leen li ngeen def اذهبوا وبالغوا بالكذب والخداع فعسى dem leen أن bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen wax papa lu xew يصدق أبوكم روايتكم seen caaxaan yi seen papa amaana dina ko gëm waaye góoma mu gëm ko waaye mbokk yi ñu bàyyi xel Yusuf am na ñu koy wéttali nag wala am na lu koy wéttali ca teen ba teen baa ngi noonu pitax yaa ngi noonu weex tàll ndeysaan fii leer nañ mu am clair de lune allahu akbar la teen bay lëndëm suñu borom yabal na fa ak leer muy wéttali Seydina Yusuf gis ngeen ko noonu ni teen bi leere waaye ndeysaan ma nga jaaxle lool waaye gis ngeen xeer bi ba tey ma nga des di ko wéttali xeer ba ko génne woon gis ngeen ko nii السلام على يوسف النبي yàlla na jàmm yàlla wàcc ci Yuusuf kon keneen السلام ñëw على na وارث نوح النبي kii donn Nuux ñu koy السلام ñaanal على jàmm وارث إبراهيم ki donn الخليل. Ibrahim xaritu السلام yàlla على ba وارث آدم ki donn Aadama ñu السلام koy على nuyu وارث نوح النبي ki donn Nuux mi yonent ñu السلام koy doon على وارث إبراهيم ñi ngi الخليل. nuyu ki donn Seydina Ibrahim السلام على وارث ñi ngi آدم donn ki nuyu Adam ki السلام donn على Adam وارث ñi ngi إسحاق nuyu ki donn Isxaaq السلام على وارث ñi ngi نوح nuyu النبي ki donn Seydina السلام Nuux mi على yonent وارث ñi إبراهيم ngi الخليل nuyu ki donn السلام Ibrahim على xaritu وارث إسحاق yàlla ñi ويعقوب ngi nuyu ki donn النبيين Isxaaq ak السلام Yaquuma على ñaar وارث yonent yi آدم ñi ngi nuyu ki donn Adam السلام على وارث نوح النبي ki donn Nuux nuyu nañ la allahu akbar السلام على وارث إبراهيم الخليل ñi ngi nuyu ki donn السلام yonent yàlla على Ibrahim وارث إسحاق ak ويعقوب Isxaaq النبيين ak Yaquub السلام على يوسف الصديق jàmm yàlla na wàcc Yusuf mu yonent yàlla subhaanahu
allahu akbar. السلام عليكم. ñu itam ñu ngi lay nuyu di la fay sa nuyu. yow yaay kan. allahu akbar mbokk yi kii mooy kan. kii mooy kan. أنا رسول الله الأحد إليك. man maay rasulullahi al ahad. أنا المأمور بملازمتك man la ñuy digal ma lay wéttali di la jàppale di la taxaw. إخوتي ألقوا بي في هذا samay mbokk ñoo ma sànni ci teen bi ñu dem seen yoon bàyyi ma fa. داروني وأبرحوني ضربا. ñoo ma dóor yu metti sànni ma fii subhaanaka ya rab. أعلم. xam naa loolu bu baax. لكن جراحاتك waaye sa kii yëpp dem na. الله سبحانه وتعالى. ci ndigalu yàlla sa gaañ-gaañ yëpp dem na. xool leen mbokk yi dañ ko dagge woon amatul benn gaañ-gaañ lépp dem na. وهل تراها ستلتئم الجراحات التي في قلبي؟ est-ce que sama ngaañu xol yi dana deñ sama doomi baay ñoo ma def lii ndax da ngaa bëgg ñu mbugal leen léegi déedéet bëgguma ko leen mbugal samay mbokk lañ ci yàlla ñu bokk benn baay. waaye lan moo tax secret bi tax ñu ma noonu laa xamul ndax dama def lu ñaaw ba tax ñu may def lii. ñoom wane nañ ak nooneel samp nañ ko li la dal sa baay sa doomi baay ñoo la ko def dana àgg ci ñoom ñii ñëw ci yonent yëpp danañ ko doon. dinañ lor yeneen yonent danañ rey ay yonent ku mel ni kenn ci ñoom du mën a mucc du mën a aar loolu man continue naa samay mbokk de kon dañoo war a tuub dellu ci yàlla. di nga leen ñaax ci loolu ci bàkkaar yu ñu def ci benn bis boo xam ne léegi mu ñëw soreetu. di nga nekk sa sangu say mbokk di nga leen moytandikuloo seeni ñaawteef fu muy mujj. bu ma bàyyi fii de ma fa bàyyi de. dama ak ragal daf ma jàpp fi mu nekk nii. Yuusuf da ngaa war a miin ak jafe-jafe ak mettit. bul fàtte Yuusuf du am tedd nga du am palaas bu kawe lu dul ñu sànni ko ci teenub tey bii. sama bàyyi ne nee na ma dinaa nekk ab yonent danañ ma jox xam-xam yonent gi. kon kañ la loolu di am. palaas bii ci biir teen bii baan gi biir gi yëpp yërmande la saa yu jotee muy rendez-vous boobu rek. xamal ni yàlla daf laa bind pour nga nekk ab yonent waaye waxul la pour nga nekk ci teen bu sikk sàkkani yàlla daf laa bind ngir nga nekk ëllëg ab yonent buy nekk buur. dem na. ayna anta ya rasulallah al ahad. ana yow rasulullahi al ahad foo dem ana nga. allahu akbar. kon wéttal la dem na rasulullahi al ahad ñëw na dee na koy baat nee na ko da nga nekk yonent teen bi lëndëm la waaye yërmande yàlla la feese lan la fa nekkal pitax yaa fa des ak moom. allahu akbar. waaye baay ji ba tey mi ngi étudier yére bi rek baay ji ba tey yére boo xam ni nee nañ tilli song nañ xale bi rey nañ ko xam naa bu baax ni sama doom tilli lekkuñu ko. لكنني لا أعرف أي مصيبة نزلت. waaye man xaw ma ban musiba moo ma dal. xaw ma de wax dëgg yàlla. yaa ilaahi yaa caay ay waay mbokk yàlla na yàlla musal ci teg suñuy way jur naqar ak coono waaye góor gi daf leen emprisonné ñoom ñëpp daf leen a tëj ni leen du ngeen génn te lu ngeen wax ne fa Yuusuf nekk waaw ndeysaan. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. تذكر ñal nañu wax. إننا أمثال ومنافقون متلونون. yéen ay naafiq ngeen rek yéen ay trahis da ngeen ay workat ngeen gëmu leen dara ci li ngeen def bàyyi te jël ñu bunt bi. أعلم أنك لا تصدق شيئا مما نقول. xam naa li ñuy wax doo ko gëm. لكننا نقسم بالله الأحد. waaye ñu ngi lay waatal ci yàlla ak suñu maam yu tedd ya duñ la wax lu dul dëgg dëgg dong lañ lay wax ah wax leen bokk. allahu akbar. yaay ya tante ya sàkkoon pexe ma ñu ngi noonu ñoom tamit di jooy-jooylu yàlla ñu ci yàlla musal. la yaa wurlu woon a wax. صبر جميل. muñ rek sabrun jamil. والله المستعان على ما تصفون. yàlla la ñuy dimbali koo ci jëf yi ngeen def. وهو نعم المعين في هذه. yàlla moom mooy dimbali dong ci mbir mi. لن أغفر لكم
لن أغفر لكم من اليوم وحتى يكشف النقاب. duma leen baal lu dul ngeen leeral li xew. ما نزل بولدي. waaw man xawma lu wàcc sama doom la tëju leen foofu duma leen baal mukk lu ngeen wax ma dëgg yal nañ ci yàlla musal yàlla buñu merloo suñuy waajur xoolal bàyyi nañ jooya laawi de moom mënatu ko nëbb cey ndeysaan laawi moo ci gën a am cofeel ci Yuusuf. أنا لم أعد قادرا على تحمل ما يعانيه أبونا. man mënatuma dégg li sama baay سأذهب لأنقذ يوسف وأعيده maa إلى ngi dem أبيه. génn Yuusuf jox ko saa baay ndax nañ ko may maa ngi dem génn Yuusuf jox ko saa baay de soo dem foo jëm. عودة يوسف إلى الديار تعني لعنة الأب، تعني الفضيحة، تعني أن ينكشف أمرنا. mbir mi day حتى أين ترمي إليه؟ لكنني عزمت على الأمر ولن أتراجع. وليس بمقدوركم أن تمنعوني عن ذلك. mun leen maa tere def la damay dem jëli Yuusuf booy jàll ñu lay faat. لا أستبعد أنكم قد تقتلون أبي إن اضطررتم فضلا عني bëgg a rey sama baay waxuñ ma la ak man waaye chef de village ndeysaan ma nga ànd ak waa dëkk ba rek. سيدي يعقوب. allahu akbar. cay ñoom day ay jàmbaar lañ dimbali seen dëkkandoo dimbali seen mbokk ci bu amee jafe-jafe wala bu am xat-xat wallahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axi. أين والدكم؟ ana seen baay. ndeysaan yonente mu ni yàlla dana dimbali jaam bi feek mi ngi dimbali mbokkam gis nga mag lañu waaye tëdduñu nelawuñu ñu ngi ànd ak moom rek ndeysaan di ko taxawu. ماذا تريدون؟ لا أود أن أرى أحدا منكم. bëggumaa gis kenn ci yéen xale yi la ko teg. ndeysaan. نحن أبناء مدينة ñooy كنعان. waa dëkk bi doomi dëkk bi هو la يكين افتح. ubbil ñun la سلام الله على ñu يعقوب ngi lay النبي. ñaanal yàlla yow yonent bi yàlla bi Yaaqub. وعليك السلام يا ñun شيخ. tey ñu ngi lay fay. لقد جئنا لمواساتك dañoo bëgg a dimbalante ومساعدتك yow يا نبي الله. dimbale la yow yonent yàlla bi فلا تزهد بنا إن كنا نستطيع المساعدة. feek lu ñu lañ mën a dimbalee rek ñu dimbalee la. ما زلت أجهل waaw كان ولدي يوسف ميتا أو حيا. xaw ma ndax sama doom dafa dee wala mi ngi dund. يقول أبنائي إن الذئب قد أكله. sama doom yi nee nañ till yaa ko lekk. لكن هذا ليس صحيحا. waaye loolu wérul de. ومع ذلك أجهل المصيبة. waaye la ci gën a rëy nag mooy dama réer التي mi حلت به. xaw ma daal ban musiba moo wadd sama kaw. دعك من القلق. إن bàyyi كان jaaxle gi حيا bu dee فسنعثر mi ngi dund عليه. moom danañ ko سنفتش gis. الصحراء شبرا àll bi شبرا. yëpp danañ ko wër. sibra عليكم أن par تصبروا حتى الفجر. muñ leen ba fajar. gis nga laawi moom فالبحث عنه wër أيسر ko ما ci يكون heure في bi moom النهار. heure bi bëccëg daal gën a yomb قد فات الأوان. kon day passé day باشر passé بالبحث عنه الليلة léegi lañ ومنذ koy def الآن. nañ ko def ci guddi gi ولكننا فتشنا عليه في waaye كل ñun مكان. wër nañ fépp gis ñu جاء ko. المرأة. أجل فتشناه شبرا شبرا ma ne fu nekk بحثنا chibre عنه. par chibre wër nañ ko ولكننا لم نعثر عليه. gisuñu ba Yuusuf ba tey سنعود من جديد. kon nañ delluwaat نحن الآن أكثر عددا ولربما عثرنا. léegi fi mu nekk lim bi gën naa bari na waa dëkk bépp ànd dem لأنكم wëri زاهدون في البحث عن أخيكم. yéen da ngeen a sàggan ci loolu gëstu leen لا غير باي. لا سنفتش عليه إن أردتم ذلك. su ngeen bëggee tamit ñu ànd ak yéen papa أحضري لي ثيابي فورا. indil ma sama yére waaye góor gis ngeen regard bi muy am xool سنسلك googu طريق مغارة الخليل. nañu jaar naxaaratul xalil ñu jaare fa yoon woowu ñu gëstu ji ko fa gis ngeen nitu yàlla أيضا. ñun jigéen ñi sax danañ ànd ak yéen déedéet yéen toog jigéen ñi toog leen أنتن أبقين في البيت. yéen toog leen yéen jigéen ñi toog leen ci kër gi allahu akbar mbokk yi boo réer leen ñaan bi jël ko allahuma rabba dallati urdu dallati allahuma rabba dallati urdu dallati may naa leen ko hadiya rasulullah loolu incha allah boo ko defee ci looy wër da nga ko gis ولكن ما الذي سيحصل waaye lu xew nag إذا أفلحوا في العثور على buñ ko يوسف؟ gisee lan moo nar a xew suñu kaw
حينها سنحرم من عفو أبينا طوال حياته. يوسف ونعيده إلى أبينا ثم نسأله أن يغفر لنا وننهي الأمر. وماذا عن خلافة أبينا ووراثته؟ ماذا عن حبه لنا وعطفه علينا؟ بعد ذلك سيأنف أبونا منا صدقنا. والدنا يعقوب لا يعبأ بنا أبدا. هذا شيء مؤقت. تعاقب الأيام كفيل بأن ينسيه ذكر يوسف. باي دال موم كين منو كا فاتليكو يوسف. ماذا لو عثروا على يوسف الليلة؟ léegi suñu ko gisee nag لن يفعلوا. duñ ko gis. هل نسيت أن نقتضنا يوسف من المرعى إلى مكان بعيد؟ أنا خموني fu sore sore lañ ko yóbbu dafa sore. وقوفنا لن يجدي نفعا فلنذهب. taxawaay bi amul njariñ. ونختلط بالناس. ñun nañ ànd ak nit ñi jaxasoo ak ñoom rek di wër-wërlu. dégg nga dey boo réer le waxal allahumma rabba dallati urdu dallati. يوسف allahumma rabba dallati urdu dallati. yàlla yow mi boroom lu réer ñu ngi lay ñaan nga delloo ma li ma réer la. ndeysaan góor gi xam ngeen ni màggetan koy commencé dugg ay waay yàlla dimbali ma gis sama doom ji waay. mi ngi noonu mbokk yi teen baa ngi noona wala ñu ko daal di sànni waaye ña ngay wër rek Benyamin moom ma nga ca kër ga ndeysaan war nañ ba sonn gisuñu ko ñëwaat nañ. abi abi laqad jaa'u. ña wari woon ñëw nañu. isaan nga bant yooyu ñu laal yor dañ koy taal par guddi muy nekk ay lamp waaye war nañ ba sonn guddi gépp dañoo war gisuñu. wa jazaahumullahu xayra. السلام على نبي الله. ñi ngi ñaanal yàlla yonent bi yàlla bi. وعليكم السلام. لقد فتشنا أرجاء المرعى. fu ñu doon sàmmee wër nañ fa xeer sax yëkkati nañ xeer yu mag yëpp wër nañ waaye ba tey gisuñu ko. ndeysaan. إنما أشكو بثي إلى الله. يوسف يوسف تعقبنا آثار القطيع حتى سهل البئر المالح. dem nañ ba ci teen bu weex ba. سنبحث مجددا. xanaa ñu waraat. في العثور عليه. خذوا قسطا من الراحة. demal ngeen noppalu rek. dem leen ngeen noppalu وسأنطلق معكم بنفسي. beneen yoon bu ngeen di dem ma ànd ak yéen dem leen ngeen dallu. ndeysaan cay allahu akbar. mbokk yi dëkkandoo day taxaw borom dëkkandoom da koy dimbali. gis nga góor gi ñeneen ñi sax gën a jege ci taxaw ko waaye doom yaa ngeen ca àll ba. gis nga ni ñu soreek way jur yi loolu mooy wane ni. لا ريب عندي أنهم سيعثرون على يوسف اليوم. amul ni danañ gis Yuusuf. فأي عذر سنقدم لأبيهم؟ ban ngànt lañ jox sa baay duñ ko gis. أرى أن نخرج معهم ونراقب ما يفعلون على القرب. ñun daal dañuy ànd ak ñoom rek jaaw raaxaloo seen biir rek. waaye gis ngeen xëyaat nañu nekk ci di wër. ndeysaan fu nekk ña ngi koy wër. ñax yeeg yëpp ñu ngi koy wër.
cey Allahu akbar kay ndeysaan xam ngeen ni fitna bi metti na ci mag boo xamee ni ndeysaan waaye Yusuf gis nga mi ngi fooy ak pitax yi moom lay wéttalikoo allahu akbar assalaamu ala waarisi Aadam ñi ngi nuyu ki doon Aadam assalaamu ala waarisi Nuuhin an-nabi ñi ngi nuyu ki doon assalaamu ala waarisi Ibrahim ñi ngi nuyu ki doon Ibrahim mi xaritu yàlla إلى أين ذهبت يا صديقي؟ yow fan nga demoon yow sama xarit جفاني النوم من شدة الخوف حري بيوسف nelaw أن jàpp na يحشوشن ma ويأنف القسوة حتى يشتد waaye Yusuf faw mu xam عوده وتسمو jafe-jafe نفسه ba bakkane mën a وعلى dëgër يوسف أن يبقى في قعر هذه البيئة xanaa Yusuf day des ci teen bi rek حتى يشتد عوده ba وتسمو kere muy نفسه. dëgër إن يوسف كحبة الزرع لا Yusuf daa mel تنبت ni ولا lu تثمر ñu إلى أن jëmbat توار في جوف الأرض muy يوسف jeppi di كحبة jeppi زرع day توار mel في ni جوف الأرض lu تنمو ñu jëmbat وتتحرر muy من màgg قيد di jóg ci kaw di jóg ci kaw ndànk-ndànk تعني أنني سأخرج ذات يوم kon da ngaa bëgg a wax dinaa mos a génn fii عم قريب balaa yàgg rek leen nga génn لقد جئت حاملا إليك بشرى dama الخلاص laa andil mbégte allahu akbar mbégte laa la andil أبي يقول bàyyi daan na إن wax ni الدنيا عند المؤمن بمنزلة àdduna البئر mi ngi المظلمة mel ni teen bu lëndëm ci إذن jullit فالأمر سيان عندك يا kon يوسف loolu lu leer la yow أن Yusuf تكون خارج البئر أو داخلها nga génn ci teen bi am nga ضاق des صدري ci teen شوقا للقاء أبي sama xol daal fees na ci إذا dajeeg كنت sama baay قد فارقت يا يوسف أباك soo يعقوب tàqalikoog sa baay Yaaqub yow فإن Yusuf حبيبك الفرد sa ها هنا soppe ba من حولك. mi ngi fii ci sa wet ndeysaan مسكين أبي ay waay sama baay ñàkk na waay ما الذي يجري عليه؟ damaa xamul sama baay lu ko يجري jot fi mu عليه nekk ما يجري على من كان حديث عهد xanaa day mel ni xale bu ndaw rek ndeysaan ca لقد ñàkkub جئت soppeem حاملا إليك بشرى dama laa الخلاص. andil mbégte moo xam ne muy mbégte mi lay nar a génne fii allahu akbar mbokk yi góor gaa ngi doon di wër kon nee na ko li ma la andil daal mooy mbégte muy lu lay wan ni balaa yàgg rek nga daal di génn ci teen bi waaye ñu bàyyi xel la mu waxoon boromam ni ko yàlla dénk naa la sama bopp yàlla maa ngi lay ñaan nga aar ma musal ma waaye ñu bàyyi xel it la ko laawi waxoon ni ko sukkandikul ci yàlla wéerul ci yàlla kon loolu la nga cee jàng ni mooy wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh ku bàyyeeg yàlla sa bopp rek yàlla doy la sëkk yàlla def na ko sëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni su ngeen wéeroon ci yàlla dëggantaan dana leen wërsëgal comme ni mu wërsëgale picc taxdu ximaasan wa taruuxu bitaana buy xëy biir bi dara du ci nekk moom pitax wala picc waaye buy gontu biir bi day fees dell ba mu andil doom yi ثمة بئر ماء مالح على léeg-day مقربة teen من bu تلك teen bu weex الشجرة la ألم تفتش ذلك te المكان؟ ñoo dem xool teen ba أعرف لكن لا أحد يسوق قطيع أغنامه ناحية waaye البئر kenn du fa dem المالح. kenn du fa sàmm هيا. seen kii ah xale yi dégg nañ ñu ni fa lañ ca teen ba lañ jëm cëtëtëtët لم يتجهوا ناحية البئر بعد. nañ fexe daal ba ñu buñ àgg ca teen ba rek mbégte mi lan la ndeysaan يوسف طيب المنبت ألا يود أن ينام؟ xanaa bëggoo nelaw yow mi nga xam ne da nga nekk njëmbat bu teey لم أنم البارحة nelaw ma démb sax أشعر أن النعاس يغلبني man kay fi mu nekk dama gëmmentu nelawal kon bismillah لله الواحد الأحد في خلقه شؤون lillahi لا yàlla يجوز أن ci تبقى مستيقظا li yàlla am na mbiram ci jaamam yi kon bu ليس mu yeewu هذا أوان يقظتك يا يوسف heure bii du heure bi nga war a yeewu allahu نم akbar هانئا nelawal nelaw yu dal ma ngay xool ca kaw ndax nit ñaa ngi ñëw ca bëgguñu mu agsi Yuusuf génnam du léegi nit ñaa ngi ñëw ca teen ba jëm si fa
لقد فتشنا في كل مكان فلماذا لا نفتش داخل البئر lu tax xooluñu biir teen bi ولعله سقط xale ba بداخلها am وهو xale la يلعب amaana daa tàbbi ci teen bi kon nañ xool biir teen bi waaye nelaw noonu nañ Yuusuf يوسف gis nga bu nelawul woon dañuy dégg baatam ñu la jaaxle nañ lool waaye sol nañ ko nelaw allahu akbar pitax ma génn na تبدو عميقة جدا أعجز عن daa mel رؤية ni fii daa قاعها xiif daa xóot de gis ko yombul de pitax ma dem na mooy booy ba ngeen dem mun leen cee jot dem leen mun leen cee jot allahu akbar ay waay xale yi tet yàlla yéeme nabiyullahi al ahad لقد قدر لك الله الأحد yàlla dogalal na la moom mi kenn شيئا آخر يا يوسف leneen beneen programme la la لا yàlla def ينبغي لك أن تستفيق من نومك mënoo yeewu say nelaw وأن léegi تعود إلى أحضان mënoo أبيك ba يا mënoo يعقوب dellu النبي. sa wetu baay léegi nii déedéet du léegi allahu akbar surveillance baa ngoog c'est une surveillance absolue wallaay ndeysaan oh romb nañ terme ndeysaan kon du léegi la war a génn albala siimatul anbiya الحمد لله dégg nga ñu ngi sant لم yàlla يعثروا عليه ay waay gisuñu ko waay allahu akbar ndeysaan ما الذي أصاب يوسف؟ Yuusuf lu ko dal لما لم يرد عليهم؟ lan moo tax tontu ñu ko لعله doon cey الويل لكم إذا كان يوسف قد ñeel na leen أصيب bu fekkee بمكروه. Yuusuf lu bon da koo laal Yahuda gis ngeen ko moom dérangé wu taxul mu يجب yeewu أن de تدفعوا ثمن جريمتكم. da ngeen a war a fay crime bi ngeen fay de ñun وما suñ أدراك crime la أنت ñun ñëpp بذلك ستعرف يونا- ذلك متى ما dina ci رجعنا xam إلى loolu البيت. bis mu delloo ci kër ga أواثق بأنك سترجع إلى البيت؟ ba yow lu la wóor ni لا da nga dellu kër أنزهك ga عن ذلك. loolu mënuma laa seetal nga فلقد loolu تلطخت أيديكم بدماء أخيكم الأصغر seen ولن seen loxo تتورعوا عن taq na تلطيخها deret ba بدم pare أخيكم الثاني. man ngeen a rey ثم beneen الثالث bokk والرابع وفي rey نهاية keneen المطاف rey keneen بدم rey أبيكم. keneen seen baay ngeen mujj rey أنت تتكلم بطريقة توحي كأنك لم تكن شريكا لنا في كل yow da ngaa شيء. mel ni bokkoo ak ñun ci wax ni ngay wax daa mel ni bokkoo ak نرجع ñun حدث أبانا عن الذي أشار علينا كي léegi yow نسرق يوسف suñ من demee أبيه. waxal sa baay li xew maa ngi dund de yeewu na bàyyi nañ ba ñi la dem سمعت صوتا من الأسفل dégg naa ko de maa ngi dund ba léegi gis nga ñële ñu doon wër Yuusuf dem nañ ñu bàyyi bañ dem mu yeewu mu doog a yeewu يوسف يوسف kéemtaan ngoog encore يوسف يوسف laawa yaa nekk noonu لماذا ah kay لم man la ترد de على النداء؟ loolu moo tax léegi buñ la doon woowu yo dama doon ماذا nelaw تفعل؟ looy def أصبحت جليسا للحشرات maa ngi هل سببت wéttali لك ko أنت بخير؟ dundu teef yi أجل أنا بخير maa ngi ci jàmm kay جائع قليلا waaye damaa xiif de xiif naa de yaa subhanallah خذ ma azamaka جلبت لك شيئا من الطعام. oh xeer wa mbokk yi xool leen xeer wa génn na mu ne ko andil naa la tuuti lekk allahu akbar mu ne ko baa yaa ngi ci jàmm mu ne ko waaw xanaa di wéttali ko pitax yeeg mbóot yeeg yu mel noonu rek أخبرني عن حال أبي saa baay lu baa mi ngi ci jàmm sa baay nekkul ci jàmm de فوض أمره إلى الله. waaye nag wéeru na إنه ci ليس yàlla على ما يرام. waaye niñ ko bëggee daal baay nekkul ci jàmm de waaye daal baay wéeru na ci yàlla rek أدعو لي كي يلهمني الله الصبر yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ko أنا لا am أعرف كيف سأصبر على نهر فراق man nan والدي laay tàqalikook saa baay mënuma kaa muñ لم يسبق لي أن فارقته هذه المدة waaye musuma gëm ni dinaa tàqalikook sama baay lu toll nii mbokk yi gis ngeen day wër nañ ba sonn ba ñëw jigeteen ba ñu roof koy nelaw mu nelaw ñu bàyyi leen ba ñu romb ñu daal di koy mu daal di yeewu mbokk yi nag jox nañ ko lekkam waaye mbokk yi gis ngeen chef de village ba tey moom du toog du bàyyi moom li ko war mooy taxaw village am bu ñu amee bànneex mu ànd ci ak ñoom bu ñu amee naqar mu ànd ci ak ñoom li muy nekk mag yépp ay responsabilité am dafa situé wu ci kaw Seydina Youssouf en tant que ndeysaan xale bokk ci population chef de village mënta toog faw rek mu taxaw حفظ الله تعالى نبيه yàlla يعقوب aar yonent yàlla bi Yaaqub يا للأسف
أخفقنا في العثور على أي wër أثر nañu ليوسف fépp waaye gis ñu benn jeexit ليس في كنعان وجوارها وإلا لعثرنا عليه. xam naa ne bëccëg gi ñu ko wër la mais amaana nañ ko أسأل gis. الله أن يجزيكم خيرا. yàlla na yàlla fay leen yiw. لقد بالغتم في البحث عن يوسف. wallaay sonn ngeen ci lool taxawul ngeen ci lool. ادعوا الله تعالى. maa ngi ñaan yàlla عسى أن daal يعيد ولد يوسف. amaana mu delloo ma sama doom yéen gërëm naa leen sant naa leen. ndeysaan jaay ndeysaan jërëjëf chef de village yaa ngi ñi nga àndal. dëkkandoo loolu dong la maanaam moom dëkkandoom bu sonnee nga sonn bu jaaxlee nga taxawu ko. wallahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axi. ndeysaan yàlla daal day des ci taxawu jaamam bi fekk mi ngi taxawu ay mbokkam fekk mi ngi taxawu mbokkam waaye xale yi ñëw nañ. لقد رجع الأولاد. ak si dellusiwaat nañu de. أما يوسف فلم يرجع. waaye Youssouf dellusiwul de. ndeysaan kii li metti na tiis na daw na yaram. ndeysaan fa sabrun jamil wallahu almustaan muñ doonga fi des. Benyamin ngi noonu di rakk Youssouf mook baayam. ndeysaan yoon woo bàyyi leen ko xel yoon wi lañ jaaroon yóbbu Youssouf sànk ko. ndeysaan mënatuñoo nelaw guddi mënatuñoo nelaw bëccëg mënatuñoo lekk mënatuñoo naan ndax la laal seen xol la. xale bu ndaw musoo xam jafe-jafe musoo xam naqar. lam yarja axi rek la naqaru. saa baay saa mag dellusiwul de. cooy ndeysaan. alan yahuda ilayna. ndax xanaa Yuusuf du dellusiwaat baay. الله سيرجع إلينا. bu soobee yàlla dina dellusi ci ñun. allahu akbar. لا يسعنا سوى أن نتحلى بالصبر. xanaa ñu taqoo muñ rek moo fi des. وننتظر. ñu xaar suñu borom. allahu akbar. fa sabrun jamil wallahu almustaan. ndeysaan subhaanaka ya ilahi ya mawlaay ya qaadir ya mawlaay ya gaafir ya mawlaay ya latif waltuf bina fi taysir al اللهم يا رب fa inna taysir al asir أهل نبيك يعقوب. ay waay yàlla maa ngi lay ñaan nga delloo si yonent yàlla yaqub doomam ji yàlla nga ko dimbali. اللهم يا رب yow sama borom هون عليه مصابه. maa ngi lay ñaan li ko dal yàlla nga ko oyofal ci moom. فهو لا طاقة له على فiraaq moom يوسف. attanul mën a tàqale koog Yuusuf